أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jul seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq di leen baalu àq di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi tey jii di juróom-ñetteelu fan bi ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk moo xam ne ci dëkk bi la dëkk bokk ak ñun liggéey bi di yëngutu ci lii nga xamante ne moom la muassasa bi di yëngutu rek muy Serigne Mouhamad Mbacké moom Serigne Abbas Mbacké moom maam Thierno borom Darou Mouhty kon sëñ Mouhamad tey jii moom lañu fas yéene ànd ak jataay ànd ak moom ci jataay bii nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk ci lu gàtt rek lenn ci ay yëngatuwam ak ay jaar-jaaram mu jànge alquranul karim fii ci ndangu ci daara yi sëriñ Matar Sidilo foofee la jànge ba mokkal alquranul karim ginnaaw bi mu mokkale alquran mu jóge fii dem fële ca koso ci daara joo xamante ne boroomi xam-xam yu baree bari jaar nañ fa ci njàngum xam-xam foofee tamit jaar na fa tànq fa aslëf waaye nag ginnaaw bi la bàyyi ko fii nii dem fële ci Louga ci daara ju ñuy wax Manarul Huda moom tamit foofee la jànge ba amee fa al-i'dadiya muy BFEM ginnaaw bi mu amee BFEM ci daara jooju noonu la jóge foofu tamit demaat ci biir Louga ba tey ci jeneen daara joo xamante ne mi ngi nekk ci biir Louga muy daara yi maam Cheikh Mbaye ñu koy tudde école maam Cheikh Mbaye mu continuer am njàngam foofee ba yàlla baaxee ko mu amee fa baccalauréat waaye bi mu amee baccalauréat nag ci la ko yàlla baaxee mu génn fii ci biir réew mi dem fële ca Maroc dugg foofu tamit ci université jàng foofa ñetti at ba am fa licence kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi tey mu bokk tamit ci ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci mbooleem kuréel yi nga xamante ne dañuy dox ngir lu jëmee kanam dëkk bi wala lu jëmee kanam réew mi rawatina nag dëkku borom Darou Mouhty bii nii mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos kuréel googu ñuy wax takku taxaw defar daaru mu bokk ci njiit yi tamit teg ci kuréel googu sax nag mu ànd ak ñun tey jotaay bii nii ànd ak ñun liggéey bi tamit teg ci kon moom ci njiit yi kuréel googu la bokk kon ci tënk rek mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal tey jotaay bii nii mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo boo xamante ne mooy ahamiyatul mas'uliya muy ahamiyatu taxamulil mas'uliya muy taxaw ci sa warteef am gi mu am solo kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun jàngat ko ndax ginnaaw kenn ku nekk ñun ab responsable la responsable bu nekk nag war naa xam yan responsabilité leen teg ci awloosam war naa xam tamit naka lay def ba wàccoonte ak responsabilité yooyu noonu kon loolu nekk lu am solo loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci altine ji Serigne Souhaïbou Mbacké moom la ñuy fas yéene dalal mu ànd ak ñun ci fiqhu tarfih te mooy feexal sa xol ak ni ko lislaam gisee bu dee ci talaata ji ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci al adab al mardi yi muy yar ak teggin bu dee ci àllarba ji ñu fas yéene ànd ak Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Abdou Khadir muy Serigne Moussa Abdou Khadir ci xikaayaatu saalihin muy nettali yu jóge ci gaay yu baax yi bu dee ci alxames ji incha allah ñu fas yéene ànd ak Serigne Mamoun Mbacké moom Serigne Mouhamadou Fadil Mbacké moom tamit mu fas yéene ànd ak ñun ci at-tasaamuh te mooy yaatu dënn bu dee ci àjjuma ji ñu fas yéene dalal Serigne Muudu Joxaane
mu ànd ak ñun ci inshaadul xasaid ilmun aw shuur muy njàngum yëkkati ab xam-xam la wala yëg-yëg la. bu dee ci gaaw bi te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis gi ñu fas yéene dalal docteur Jim Dramé mu bàyyi ko ba Ndakaaru ànd ak ñun ci inaayatul masayix al qudama bil quran al asbab wal mazahir muy sonne mag ñi maanaam sunu mag ñi ni ñu sonne woon ci alquranul karim maanaam lu ko sabab ak lu mu jur loolu incha allah moom la docteur Jim Dramé fas yéene waxtaan ak ñun. kon li ñu def rek moom mooy dañu jox kàddu gi sëriñ Mouhamad Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki jullit yi noo ngi nuyu mbokki jullit yépp di ziar ñépp di ndokkeel ñépp ci weeru màgg wu am solo wi ñu nekk di ci sant yàlla bu baax ci posé bu mu ci defal jullit ñi ndax weer la woo xam ne yonent bi ni mu ko waxee ci perte dëgg mooy ki weer wi ñëw ba jeex te yàlla jéggalu ko ci ay bakkaaram kon posé bu rëy la bu yàlla defal jullit ñi posé nag ku xam te xàmmee da ngay xam ne bokkut ak lu dut moom am na ko doon wax ne wala tudi' fursata sururi fama tadri a yawman ta'ishu am daara boo amee posé danga cay profité ndax xamoo ba xam dana ñëwaat nga fekke ko wala doo ko fekke kon ñu ngi ndokkeel jullit yi bu baax ci weeru mag wi di jiital ci sunuy nuyoo ak sunuy ziyaara borom Daaru Muxti Sëriñ Bachiru Anta Ñaŋ di ñaan yàlla mu yàggal ko lool te wéral ko ba lim yéenee liggéeyal borom Daaru Muxti lépp yàlla defal ko ci ay ndam yu kawe kawe rawante na liggéey bu rëy bii mu ko sumbal muy yeesalaat jumaay Daaru Muxti yal na ko ci yàlla defal ndam. di nuyu bu baax kilifa yi ci jataay bi yépp di ci jiital Sëriñ Abdou Samad ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp waaye di beral ab nuyoo akub ziyaar waa Al Wafa di ñaan yàlla mu gën a sàmm liggéey bi te gën koo taxawu ndax liggéey bu am solo la bu ñuy def boo xam ne dañ cee nekk waaye képp ku bëgg lu baax lañ ci nekkal ndax damay faral di wax ne Al Wafa bañ ko taxawalee ba tey boo xoolee li fi génne ci ay woroomi xam-xam yu réew mi xam waaye it ci ay xeeti xam-xam yu woroote am solo boo ko doon xool ay téere yu baree bari la yoo xam ne mën naa jariñ société bi lu am solo loolu nag ñépp ngeen ko defal ñi ngi ñaan yàlla mu sàmm ko te gën koo wattu te nangu liggéey bi te gërëm ko ab liggéey nag boo xamee ne danga koo taxawal képp ku bëgg lu baax roy la ca loolu màndargam ngërëm la màndargam gërëm gu yàlla gërëm liggéey boobu te yaakaar naa Al Wafa waxuma la murid yi waaye li génn murid gi képp ku bëgg lu baax rek roy na liggéey bi di ko ca def kon loolu yàlla na leen te yàlla fay. di ñëw nag ci waxtaan wi ñu tënk ko ci ñaari anam bu njëkk bi ni ko Sëriñ Modou Kara waxe ñuy waxtaane ahamiyatu tahammulil mas'uliya ñu bëgg a tënk waxtaan wi ci ñaari anam muy bi ci njëkk muy xamle ne doomu aadama ab responsable la bu yàlla jox ay responsabilité mu ñëw ci kaw suuf ngir saytu ko doxal ko bu ëllëgee mu ñëw ci boroomam rendre compte bu mujj bi mooy responsabilité boobu la yàlla jox boo ca taxawee ban solo lay amal société bi ban solo lay amal xeet wi ndax boo ko defut lépp day yàqu kon loolu ci lañ fas yéene tënk waxtaan wi insha allah mbokk yi yàlla dafa bind doomu aadama
wala dafa bind xeetu mbindeef yu bari yoo xam ne seenub lim ku dul yàlla lottu nga ci xam nam toll lañuy bari bari mu tànn ca doomu aadama teg ko ci kaw lépp dañuy wax ne yàlla dafa bind doomu aadama ngir boppam li ci des lépp mu bind ko ngir doomu aadama teg ko ci kaw lépp gënal ko ci kaw lépp teral ko ay xeeti teraanga yu bari wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan xëpp ko ay xéewali biir ak yu bitti ba wax ne wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu li ngeen bëgg lépp defal naa leen kon yàlla bind na ko gënal ko ci kaw lépp defal ko ay teraanga waaye nag da ko yan ab responsabilité bu rëy bu mu war a saytu doxal ko yàlla ne responsabilité boobu ma jox doomu aadama gaaral naa ko asamaaw yépp ñu gàntal ma gaaral ko suuf yépp ñu gàntal ma gaaral ko montagne yi ñu gàntal ngir rëy gum rëy doomu aadama moom ñëw ne mën naa yanu responsabilité boobu inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula kon responsabilité bu rëy boobu asamaaw gàntal suuf gàntal doomu aadama moo ko jël moo tax yàlla ne kaana zaluman jahula waaye nag bu fekkee taxaw na ca def ca kem kattanam la ko ca war lépp mu def ko du dugg ci kaana zaluman jahula waaye nag bu dawee responsabilité am wala mu ragal ko wala mu ñàkk caa taxaw boobaa day dugg ci kaana zaluman jahula kon doomu aadama na xam ne dañ koo bind jox ko ab responsabilité binduñ ko rek bàyyi ko a yaxsabu l insaanu an yudraka suda dañ laa bind ngir am lu tax te yàlla nee na responsabilité boobu ma la jox bu ëllëgee danaa la ko laaj fa wa rabbika la nasalannahum ajmain amma kaanu yaamaluun loolu liñ ciy déggee mooy ñëpp ndekete ay responsable lañ la nasalannahum ajmain ñëpp ay responsable lañ yoo xam ne amma kaanu yaamaloon liñ responsabilité bañ yoroon danañ ñëw leeral ma fuñ ca tàmbulee ak fuñ ca yam ak luñ ca def kon loolu mbokk yëpp war na koo bàyyi xel xam ne yàlla bindu la rek ngir bëgg a bind wala bindu la rek ngir ay caaxaan dala bind indi la fi am lum la sant nga war caa taxaw bu ëllëgee mu woo kenn par kenn laaj ko loola noo ca taxawee wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kon loolu ku am xel xam ne yàlla ni mu joxe yitte loolu di ko fàttali waxtu wu nekk xam ne da nga ñëwaat ci kanamam loola nga wax noo ca taxawee ku am xel te am xàmmee bu baax a baax xam ne war nga caa taxaw bu baax a baax yàlla bi loolu jàllee mën nañoo wax ne bi mu dajalee malaayika yi ne leen inni jaailun fil ardi xalifa damay def kuutaat ci kaw suuf malaayika yi dañ koo laaj ndax da nga fay yóbbu koo xam ne dafay tuur deret di fa xeex ak di fa xuloo ak di ko yàq te ñun boo ñu fa yóbboo danañ ko saytu jaamu rek lañ dafay dëkke ak màggal ak sellal yàlla xamal leen ne xam naa lu ngeen xamut ci noonu la joxe Adama xam-xam teraanga jim ko njëkk a jox muy teraanga yi xam-xam gaaral mboolem xeet yi nekk ci àdduna yépp gaaral ko malaayika yi ne leen wax leen ma lii nu mu tudd ñu am ngànt ca loolu xamuñu ko mu wax Adama jàngal leen ko Adama jug doon waroom xam-xam bu mag ci seen kanam di jàngale kon li ma bëgg a wax foofu mooy doomu Adama responsabilité bi njëkk ci moom mu war koo xam ne da caa war a taxaw mooy ku war a am xam-xam la ndax jaailun fil ardi xalifa représentant yàlla ci kaw suuf lay tax nga réussir ko faw day tegu ci kaw xam-xam ndax ñaar moo la indi ci kaw suuf moo tax nga wutu fi yàlla muy jaamu ko moom dong bañ koo bokkaaleeg dara waaye it dundal suuf ci xeet yim fi def yépp nga jëfandikoo ko te ñaar yooyu munta am lu dul ci xam-xam kon responsabilité bi njëkk ci doomu aadama mooy daa war a am xam-xam kon loolu lu doomu aadama war a bàyyi xel la moo tax yàlla wax ñépp wala jullit yépp ne leen qu anfusakum wa ahlikum naara kon foofu da nga fiy dégg ne doomu aadama ci jëmmi boppam
ab responsable la am na ay responsabilité yu nekk ci moom yoo xam ne dana ci taxaw la yow ci ak boroomam. loolu mooy tombeek xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amut kenn koo xam ne ëllëg da nga dugg aljanna te doo taxaw fa sa kanamu borom layoog moom ci ñeenti mbir yi mu la joxoon. ba ca njëkk mooy sa dund gi ci lan nga ko jeexal. kon mbokk mi war ngaa xam ne sa dundug bopp ab responsable nga ci. ëllëg da nga wax yàlla sa dund ga ci lan nga ko jeexal. waaye kattan gi mu la joxoon doole ji ëllëg da nga wax yàlla ci lan nga ko jeexal. waaye alal ji nga am ab responsable nga ci da nga wax yàlla foo ko jëlee ak ba nga ko amee ba pare ci lan nga ko def. waaye loolu ci yow la ci yow la sa responsabilité bopp la. dafa am beneen responsabilité boo xam ne ci sa loxol bopp la nekk waaye dalaa génn mooy wa ahlikum naara. sa njaboot dafa am responsabilité bu la war ci ñoom mooy nga taxaw ci képp koo xam ne war naa xam nga fexe ba mu xam képp ku war a yaru nga encadrer leen taxaw leen bañ musal leen ci sawara. loolu nag na nga koy defee mooy yar leen. sa responsabilité bi la war ci ñoom nga jël ko ba mat sëkk. loolu moo tax l'islam jox dayo bu baax a baax responsabilité. doomu adama war koo mën a jël bu baax taxaw ca mu jox ko yitte ju rëy rëy ba mën ngaa wax ne l'islam ci lay yar aw nitam ci la leen di yar ci ñu nangu responsabilité xam ko. woote na ci it woote bu rëy kenn par kenn ku nekk mu xamal la ne ab responsable nga ni ko yonente bi waxe ci xadis bi. waaye it mu woo ci umma bépp xam ne am na loo xam ne du responsabilité kenn waaye responsabilité umma bi la dañ koo war a taxaw saytu ko. waaye adduna bépp société bépp dañoo war a taxaw ci xam ne am na responsabilité bu leen war ñoom it dañ cee war a taxaw. ndax buñ ci taxawut yàqu gu rëy day am. loolu yàlla joxe na ci misaal yu baree bari ci alquran. masalan buñ jëlee lu mel ne ghazwatu Uhud bi nga xam ne jullit yi dañ koo perte gu méttee métti. la ko waral mooy ab responsabilité buñ joxoon ay nit ñu bàyyi ko. awa lamma asabatkum musibatun qad asabtum mislayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir. yonente bi alayhi salatu wasalaam biñ duggee ci xare bi dafa def organisation. am ñum jox responsabilité taxaw ca kaw montagne ma aaral leen seen ginnaaw. bi xare bi demee ci njëlbeen gi jullit yi gañe commencé am ndam. waaye ñam joxoon responsabilité boobu ñoo bàyyi responsabilité ba mu leen jox ñëw fekki si ko. loolu moo waral ginnaaw bi jullit yi perte xare bi. kon da ngay gis ne kon boo bàyyee responsabilité bi la war am na conséquence bu rëy bu nekk ci sa kanam. loolu danañ ko jànge ci ghazwatu Uhud te mooy xare mën ngaa wax ne mooy xare yi gën a metti ci xare yi. la waral pertaange ga mooy bàyyi responsabilité boo yoroon buñ joxoon ay nit. moo tax yàlla ne li waral échec bi am mooy min indi anfusikum yéen ñi yoroon ñenn ci ñi yoroon responsabilité yi ñoo ko daw. kon pour société normale dund ci dund gu jag faw ku nekk responsabilité bi la war nga taxaw ca nam gën a rafete nam gën a yelle. ndax mooy tax nit ki dund ci àdduna dund gu teey dund gu normal ci àdduna waaye ci alaxira. ndax amul menn mbir mu mën a jaar yoon ci lu dul ña ko seq. ndax baraana ay mbooloo wala ay association wala ay daayira wala ay kuréel yoo xam ne mbooloo ànd taxawal ko muy lu am solo di njariñ lu baree bari. waaye la ko daaneel wala la tax demewut nam war a demee daa am ñu ca bokk jël ca ay responsabilité nañ ca waroon a taxawe wuñ ko ca. loola la muy jur mooy mën naa indi ñaar. mën naa indi ña ca nekk yor responsabilité yi di dund coono bu méttee métti lu ñu waroon a def benn ñu def coono bu ñu waroon a daj benn ñu daj ca juróom. la ko def mooy daa am ñu jël ay responsabilité bàyyi ko. wa ilaa sax mën naa jur loola yàqu. kon pour liñ taxawal jàll faw ku nekk li la ci war nga taxaw ca saytu ko mooy noppal ñi ci nekk ñëpp te mën naa yomb. waaye bu ku nekk taxawee féete côté rek wala nga bàyyi mën naa indi gàllankoor yu baree bari. te àdduna baraana lu ci yàqu lool
ña ko seq ku nekk day xaar sa morom jël responsabilité loola mën naa indi gàllankoor kon nañ ko bàyyi xel bu baax kon yëg sa responsabilité daal taxaw ca joxe ko nam gën a yelle mooy tax dal am mooy tax sécurité am mooy tax organisation am mooy tax lépp jaar yoon ba li taxoon yàlla bind la indi la ci kaw suuf nga am ca ndam. léegi nag xeeti responsabilité yooyu dafa wuute dafa am yu mag lool am yu diggu doomu am yu gën a wàcc ba ca gën a suufe waaye bi gën a rëy responsabilité bi gën a rëy ci yooyu mooy responsabilité yi ambiya yu yore woon yonente yi ndax ak nubuwa ab responsabilité la yàlla du ku nekk la koy jox day xool xeet wa ñi ci gën a baax bopp ñi ci ëpp yitte mu jël responsabilité boobu jox leen ko ngir xam na ne société dana dund ci dund goo xam ne masalan lu mel ne jaamu xërëm nga xam ne day sax ci xol loolu rek ngay xam mu jox la responsabilité nga dem war a xeex loola mooy li gën a rëy baraana yónnente bu ko wax ñam ko wax ne ko boo ko waxaatee ñu génne la dëkk bi ngir loola rek lañ xam bu la yàlla joxee responsabilité boobu nag moom yónnente bi ngir nga bàyyi wat xel ci liñ doon commencé mooy yónnente bi ci boppam yàlla dana ko woowaat ba mu ñëw mu laaj ko responsabilité ba ma la joxoon noo ca def foo ca tàmbulee ak foo ca yem ndax saytu nga ko bu baax fala nasalanna alladi ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin kon yónnente yi ci boppam responsabilité bi ñu yore danañ rendre compte seen borom tabaraka wa taala waaye ñiñ yónni ci ñoom it naka noonu lay jàlle ba ñëw ci responsabilité jiite réew muy bu rëy ndax da ngay am pouvoiru fal jox nit ay responsabilité te lum ca jëf da nga koy rendre compte sa borom kon lañ cay def wala nga cay wax war nga koo xam bu baax a baax te yonente bi nee na képp koo xam ne kenn nit dong moo la topp ëllëg bu dee kenn nit la rek ëllëg boo ñëwee da nga taxaw ak sa borom layal loola nu mu demeew kon nag responsabilité bi jiite réew ku ko jiite waratulaa nelaw na nit ñay nelawe waratulaa am jot ga nit ña am war ngaa xool bu baax saytu la ngay def rawanti nag loo xam ne ab population bu rëy nga jiite baraana ku jiite am réew di jël responsabilité yoo xam ne mën naa alak ñam jiite ci benn signature donc bu muy def boo xam ne intérêt personnel am lay doon wala intérêt neexal nit muy lu garaaw a garaaw loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel waaye lu garaaw la loo xam ne ki jiite réew war na ko bàyyi xel waaye war naa bàyyi xel it ñi muy fal ñan la ñi muy jox ay responsabilité ndax am réew dañ koy séddoo ku nekk am loo yor léegi ku nekk la nga ko jox bu ko saytoo doxal ko réew ma day dund ci dal ak sécurité ak normal ku nekk jot la nga war a jot ku nekk jot say àq waaye boo jëlee responsabilité jox ko kala neex réew ma mën naa dund ci coono yu metti yoo xam ne la ko waral sa loxo nga ca biir te bu ëllëgee bala ngaa dem fenn da nga ko layak sa borom kon mën naa bàyyi xel bu baax a baax ba ca des am na beneen responsabilité bu rëy it boo xam ne doomu aadama moo ko gàlloo mooy lu mel ne wàllu atte lu rëy la ndax yonente bi nee na atte ñett la ñetti xeeti attekat moo am kenn ki rek mooy dugg àjjana ndax responsabilité bu rëy bi ci njëkk mooy ki nga xam ne xam na kii dugg àjjana moom laay njëkk a wax mooy ki nga xam ne xam na dëgg atte ko te yàlla tax ñaar ñi ci des mooy ñaar ñiy dem te safaan ba mooy ki nga xam ne dafa am fit xamul dara toog di atte ak ki nga xam ne xam na dëgg waaye da dut atte dëgg ñaar ñooñu responsabilité yañ yoroon bu ëllëgee la leen ca yàlla di faye mooy dugg ca safaan ba yàlla nañ ci yàlla musal kon rek doomu aadama bi xam ne ab responsable la ñëpp ay responsable lañ te ëllëg danañ ko rendre compte seen borom subhanahu wa taala borom kër gi am na responsabilité bu ko war boo xam ne bu ko bàyyee lu baree bari yàqu baraana lu yàqu ci biir kër yi la ko yàq mooy borom kër ga ci boppam moo jëlut la ko war ca biir kër ga mu taxaw ca ba
la ko war lépp mu def ko waaye it ña ko war a jàppale ci biir kër gi muy soxnaam dafa am responsabilité bu ko war ci biir kër gi bu mu war a sàmm saytu ko boobit bu ko defut lu baree bari dana yàqu bi ñuy tëje bunt boobu mooy responsabilité lu jëm ci wàllu média wàllu journalisme muy bu rëy rëy boo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la ci jamono ji ndax mën naa alak aw xeet pouvoir la bu rëy dañuy wax ne moo pouvoiru président de la république mën nañ koo gam-gamle ngir rëy foofu am na lu fi yàlla di jàngale ci am picc da koy joxe misaal hudhuda keroog bi Suleymaan toogee ci jataayam xool daan ne maaliya la aral hudhuda am kaana min al ghaibin damaa gisut hudhuda lan moo xew bim tegee lim war a teg ci kawam lépp bi hudhuda ñëwee da ko wax ne jituka min saba'in bi naba'in yaqin loolu kii gàlloo responsabilité doon yor am micro di wax wala ngay journaliste war ngaa jàng loolu ci picc moomu muy jituka min saba'in bi naba'in yaqin mooy indil naa la information bu wér kon sa responsabilité yow journaliste mooy nga saytu information bu wér jox ko askan wi waaye it sa xalima gi ngay binde nga bañ cee tuumal nit wala nga bañ cee yàq nit ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kon loolu responsabilité la boo xam ne bu rëy la ci jamono te nit ñi bàyyiwuñ ko xel kon ñëw yor wàll woowu nañ bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax loolu mooy bunt bu njëkk bi buntu ñaareel bi mooy nag solos waxtaan wi dëgg mooy jël responsabilité taxaw ca am solo gum am solo ci société njariñ lum ko mën a amal ñu indi ci ay misaal lañ koy def dañ koy commencer ci ay yonente yu fi jaaroon yàlla joxe ci ñoom ay exemple yoo xam ne bañ waree jël responsabilité dañ koo jël taxaw ca mu jural société bañ doon dund wala xeet wañ doon dund lu am solo dañ ciy jël ku mel ne Ibrahim bi ko yàlla joxee ak nubuwa ñu ko waxee muy ab responsabilité bu rëy mu am responsabilité dëkk ba way juram wu góor ci boppam ak magi dëkk ba dañoo taxaw seen xol jaamu xiram sax ca Ibrahima am responsabilité xeex loola mu jóge ci dëkk bi waaye foofu ki yore responsabilité am na lu ko yàlla di jàngal maanaam doo ñëw rek jëfandikoo force ak doole da ngay ñëw jëfandikoo méthode bu am solo mooy ci ak nooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana boobu ngay njëkk a jëfandikoo moom la Ibrahima jëfandikoo dafa ñëw ci wayjuram laaj ko ne ko lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an lu tax nga fekk koo xam ne boo waxee du la dégg bu xoolee du gis amalu la benn njariñ mënu laa jariñ mënu laa lor nga koy jaamu lu tax ngay jaamu loolu kon dafa jaar ci bu fekkee am na xel bu ma ko waxee loolu bu xalaatee dana dellu si waaye dégg ko mu dajale waa dëkk bépp comme jaamu xiram la war a xeex mu am méthode bu muy jaar ci wàllu xel mu dajale leen ñoom ñépp ne leen man de biddiw bi lay jaamu di ko xool ba biddiw ba suux mu ne leen man nag mbindeef mi ma yàlla def responsabilité bi mu ma jox ak sama personnalité ëpponte nag may jaamu loo xam ne day feeñ ba yàgg muy nëbbu bàyyi ko léegi ñi am xel seen xel commencé tey ñaareelu fan ba weer wi génn mu ne leen kon kii moo ëpp kon kii lay jaamu di ko xool ba weer wi suux mu waxaat la mu waxoon démb loo xam ne daal day feeñ ba yàgg mu nëbbu sama personnalité ëpp na ma koy jaamu ñetteelu fan ba nag bi jant bi génnee mu ne leen hada akbar kii moom laa war a jaamu kii mooy kuréy di ko xool ba jant fenk mu ne leen luy nëbboo ko feeñ daal Ibrahima du ko jaamu ci la taxaw nag jël responsabilité am def déclaration mooy yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikun loolu responsabilité bu rëy a rëy la ndax responsabilité dafa ànd ak risque boo ko jëlee dafa am risque bu rëy a rëy bu nekk ci ginnaaw ndax faw nga am fit am njàmbaar doo koo jël
lawla al mashaqqatu saada annaasu kulluhum mutanabbi moo ko waxoon ginnaaw taxawaay ak njàmbaar ci la ñuy xamee ñan ñooy jàmbaar yi waaye bu taxawaay amut ak fit ak njàmbaar ku nekk mën ngaa yëkkati sa loxo ne man jàmbaar laa waaye fit ci la Ibrahima sukkandiku ba taxaw def déclaration ne leen inni bari'un mimma tushrikun muy wax ju rëy rëy ca dëkk ba bi mu jaaree ñoom ci wàllu xel dégguñ ko ci la doog a jël nag wàllu force mooy taxaw leen ne nag xërëm yi moom day jeex tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin loolu responsabilité bu rëy la bu mu jël ndax yow ab xale nga foofu it war nañ fee jànge ne bu ñuy jàng ay yonente wala gaa yu baax yu fi jaaroon bu ñu jàpp ne dañoo am at yu bari doo ko def bañ koy def ci seen waxambaane lañ ko doon defee kon yow li nga war a def ci sa waxambaane nga ko defee waaye doo ne damay bàyyi ba doon mag Ibrahima jàkkaarloog waa dëkk ba ne leen jaamu xërëm day jeex xërëm yi day daan jël responsabilité mabbu xërëm yi waaye taxaw ca ba xërëm yépp mab mu daaneel xërëm yépp ba mag ña dellusee ci dëkk ba lañ laaj war nañ cee yedd seen bopp mooy man faala hadha bi alihatina mooy yàlla joo xam ne moom ngay jaamu ci nga teg sa njariñ nga naan ku ko def lii loolu bu fekkee am nga xel war nga xam ne yan wut maanaa yàlla moo def lii nga war a wax waaye ku def lii yàlla jooju du yàlla juñ war a jaamu ñu ne kon lii kenn dong moo ko ñemee ci dëkk bi ndax moo fi woote lu waa dëkk bi xamut kenn dong la mën a doon yazkuruhum yuqaalu lahu ibrahim la ñu ne indi leen ko biñ ko indee moom it mu jaaraat ak ñoom ci wàllu xel ne leen bu ngeen xoolee da ngeen gis ne yàlla yu ndaw yi ñoo daanu kon yàlla ju mag ji moo leen daaneel waaye foofu da leen a bëgg a jàngalaat ne leen laaj leen bu fekkee mën nañoo wax mooy day sànni xeer seen yàlla yi laaj leen bu fekkee mën nañoo wax léegi bi mu jëlee responsabilité da ngay gis ne ñi am xel am na kuréel bu commencé mabbu ñëw di wuy si Ibrahima ndax yàlla ju munta wax du la dégg du la gis am na kon parti bu bàyyi ñëw farak Ibrahim kon moo tax jël responsabilité am solo bi mu ne leen laaj leen bu fekkee mën nañoo wax dafa jëlaat foofu nag responsabilité bu réyaat mooy uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah sànni maanaam daanaka wax leen wax ju jéggi dayo ñoom ci seen bopp ak yàlla yi ñuy jaamu léegi nag li ma la wax ne responsabilité risque dafa nekk ci ginnaawam ñu ne lu ciy pexe ñu ne xarriquhu lakk leen ko ñu gas kàmb gu rëy gu xóot goo xam ne sawarawu mett picc sax bu ko tiimee tabbi ca biir ñu dugal ca Ibrahim waaye bu fekkee responsabilité bi da nga koy jël te yàlla rekk tax yàlla moo lay sàmmal boppam moo lay aaral boppam bañ ca dugalee Ibrahim ba mu génnee kawar yee ca sikkim ba sax xoyamut kon booy jël te ñu bari li tax duñ jël seen responsabilité mooy ragal échec te lu bari damay wax ne ragal échec ci boppam échec la kon boo waree jël sa responsabilité jël ko waaye bu fekkee yaa ngi xalaat échec rek doo ko jël te jëmmi ragal échec la waaye Ibrahima am na beneen responsabilité bu ëpp boobu bu nekk ci kanam bu mu war a jëlaat te da ko war a jël muy jàkkaarloog Namrud ibnu Kanaan ñi mas a yilif àdduna ñeent lañ ñaar ñi ay jullit la ñaar ñi ay yéefar lañ ñaari yéefar yooyu Kanaan mii ca la bokk am doole ju réeréy joo xam ne mi ngi mel ne tey président Amérique nga taxaw ne da ngay jàmmaarloog moom wala ku ko ëpp doole sax moo ko ëpp doole ndax moom àggoon na ci woote ak yàlla ne yàlla la Ibrahim war a jàmmaarloog moom ne ko ci caaxaan nga nekk dégg na it ne Ibrahima mi ngi ci dëkk bi di woote niñ ko tuddee moom désordre Ibrahima mi ngi indi révolution ci dëkk bi mu woolu ko ba mu ñëw mu indi ko ci paleem laaj ko ne ko lan ngay jaamu foofu it fit war naa taxawaat ak njàmbaar ak yitte xam ne yàlla dalaa jox responsabilité nubuwa nga war koo jël ak foo mën a taxaw Ibrahima xam ne war naa jëlaat responsabilité mu taxaw jàmmaarloog Namrud ne ko yàlla ji may jaamu mooy yàlla ji nga xam ne mooy rey di dekkal Namrud ne ko loolu dama koy def mën naa ko Ibrahim ne ko defal mu dem ca prison ba jël fa ñaar bi mu ñëwee rey kenn ki libéré kenn ki ne ko rey naa kii dekkal naa kii Ibrahima ne ko baax na loolu yomb na ne ko yàlla ji may jaamu yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib yàlla moom mooy jële jant bi ci penku yóbbu ko ci sow
yow dama bëgg nga jële ko soow yóbbu ko penku bi mu ko defee fa bu hitallati kafar mu gëlëm léegi li am foofu mooy ci biir ab kuréelam am nañu seen xel tey xam nañ ne sa waay ndeke da leen doon gëlëmal waaye du yàlla am parti bu jógewaat ca moom ñëwaat fekk ci Ibrahima nga gis ne kon bi mu jëlee responsabilité doonte metti na dafa am résultat mooy ñi jege woon Namrud am na ñu bàbbeekoo ca moom ñëw fekk si Ibrahim boo jëlaatee misaalum ku mel ne Moussa bi ko yàlla joxee responsabilité ak nubuwa mu war a jàmmaarloog Firawna moom it ku bew la moom dong man ngaa wax ne moo ma sa wax ne ana rabbukumul a'la ak ma alimtu lakum min ilahin ghayri dëkk bi ku fi jàpp ne jenn yàlla am na judut man danaa ko diggaaleeg yow yàlla ne Ibrahima am nga ab liggéey am nga responsabilité bu rëy boo war a jël ndax Firawna mee ciy caaxaan la nekk te da cee war a jug waaye it ki jël responsabilité bu fekkee dañ laa war a waajal ki lay jox responsabilité loolu muy ci njiitum réew wala kuy joxe responsabilité bu mu doon am na njàng mu am foofu Ibrahim bi ko yàlla waxee demal ca Firawna xeex ak moom ci caaxaan yim nekk dane ko inni xataltu minhum nafsa dama fa am problème mënuma faa dem man donc mu ne ko luy pexe mu ne ko faaw nga am kooma booleel proposé ko mbokkam boole maag Haarun sama mbokk ma doog a mën a dem yàlla ne ko defal naa la Haarun sa mbokk ab mu ngeen bokk doon ay yonente waaye nag faw lu metti faw moom nga jël sa responsabilité jàmmaarloog Firawna xamal ko ne ci caaxaan nga nekk mu jóge ca dëkk ba ñëw doon ab sàmm buñ ko doon wax ab villageois la Firawna doon buur bu rëy di koo xam ne bu fekkee da ngay yoxi wala ngay ragal doo jàmmaarloog moom mu ñëw jàmmaarloog Firawna te Moussa Firawna da koo defal teraanga ndax moo ko yar bi Moussa ñëwee jàmmaarloog moom ne ko daa am lu ma yëkkati muy banu Israël gii nga jàpp di leen jaamuloo yàlla libéré leen bàyyi leen Firawna da koo bëgg a jaay xel ne ko alam nu rabbika fiina walida yow maa la yar fii sama pale bi defal la sama teraanga ju bari nga def fi sa at yang fi def waaye foofu yow miñ jox responsabilité bi boo yeewut ki nga war a jàmmaar lool xeex ak moom man na laa ger ci wax ne la defal naa la nangam ak nangam kon lii nga bëgg a xeex teg ko ci suuf te waroo koo teg ci suuf da nga ko war a jëflante ak moom Moussa da koo tontu ne ko teraanga ji nga ma defal rëy na waaye nag li nga ma faye da koo suul muy an abatta bani Israil man ci banu Israil la bokk nga jàpp leen di leen jaamuloo sa bopp kon teraanga ji nga ma defaloon lii nga ma faye moo ko gën a ñaaw li am daal mooy lii nga nekk ay caaxaan la mooy jàpp gi nga jàpp ne yàlla nga te doo yàlla sama responsabilité mooy xeex loola ba mu deñ ba waa Misra xam ne yow mii doo yàlla Firawna laaj ko ni Namrud laaje woon Ibrahim ne ko yàlla jan ngay jaamu mu ne ko yàlla ji may jaamu mooy borom asamaan ak suuf Firawna gëlëmal ñim nekkal wax leen ne sa waay moom ay caaxaan rek lay wax borom asamaan ak suuf moom mooy man maay borom mbindeef yi laajaat ko mu ne ko mooy rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma moom àdduna ak li ci biiram penkook soow ak càmmooñ ak ndeyjoor Firawna ne leen kii damaa defee ne ndof gu bees la koo dugg fan yi ndax képp ku jàpp ne Firawna kenn ku dul Firawna moom la suuf ak ndof la mu laajaat ko Ibrahima Moussa jëlaat responsabilité bu rëy ci kanamu Firawna mooy nag ne ko yàlla ji may jaamu mooy rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin moo la moom sa bàyyi baay ci kilifa gu toll ne Firawna bi mu ko waxee Firawna dafa mer jug ne wat ma alimtu lakum min ilahin ghayri ku jàpp jenn yàlla judut Firawna dinaa ko jëflante ak yow foofu it Moussa bàyyiwut ne ko xanaa du dama laa indilut lay wu leer naññ mu ne ko indil yàlla kimtaan gi mu joxoon Moussa yad wi Moussa sànni ko mu doon jaan Firawna tiit ba fatu bi mu delsee ne ko lii ak njabar la foofu lu am solo da amaat ci biir mooy bi Moussa sànne yad wi muy jaan dañ ne ko ak jabar la Firawna dajale mboolem
Égypte ña fa dàq njabar ñépp mu dajale leen ca biir njabarkat yooyu mu tànnaat fa ña ca dàq njabar woo leen ne leen lii Moussa def ak njabar la faaw ngeen taxaw xeex ak moom ñu jàpp bis daje ñoom it indi seeni yat waaye ñoom karamatul ayni la ñuy def li ñuy def dañuy njabar bati nit ñi waaye ñoom ci seen bopp ñi koy def xam nañ ne du njabar ay nax la biñ dajeeg Moussa daa am luñ njëkk a laaj Firawna mooy buñ gañee Moussa loo ñuy defal mun leen kon yéen ay doon ñi ma gën a jege ñi ma gën a jege ci nguur gi yéen lay doon ñu daje bis war a leeral ba xam lii ak jabar la wala du ak njabar ñu daje waa dëkk bépp génn ci penc ma ñépp teew ñu woo Moussa mu génn ñu ne ko njabar gi ngay def yaay njëkk a sànni wala ñooy njëkk a sànni Moussa ne leen sànni leen bi ñu sànnee ñu seen yat ya doon ay jaan ñiy seetaan seen i bët ay jaan la ñuy gis waaye ñoom ñiy def xam nañ ne duñ ay jaan ay tappale la Moussa bi mu sànnee aw yatam muy jaan dëgg mu faagaagal mboolem xeeti jaan yooye fa nekk njabarkat ya xam ne lii Moussa yor nag du njabar waaye dëgg la ñoom it foofu li ma fi bëgg a leeral mooy dañoo jëlaat responsabilité bu rëy ci kanamu Firawna mooy ne ko amanna bi rabbil alamin bi ñu waxee loolu Firawna fa gàddënam jàpp ne moom la ñuy waxal parce que moom daa fas ne mooy rabbul alamin ñu ne ko déedéet rabbi Moussa wa Haroun yàllay Moussa ak Haroun la ñuy wax responsabilité bu rëy lañ jël Firawna ne leen a amantum lahu qabla an aadana lakum ndax da ngeen di gëm Moussa te digaluma leen ko ne leen li am ba des daal mooy innahu la kabirukum allati allamakum as-sihr Moussa mii moo bëgg a yàq dëkk bi ndax mooy njabarkat bu mag bi jàngale ak njabar ñu ne ko daal loo mën a dégg mooy lan nusiraka ala ma jaana min al bayinat ay caaxaan moom duñ la ci far jël seen responsabilité bàyyi Firawna xamal ko ne doo yàlla ba tey responsabilité risque da cee nekk Firawna teg leen lu nit musta teg nit mooy dagg seeni loxo ñuy dund ak dagg seeni tànk wekki leen ca kaw tàndarma ya daaj leen ca waaye bañ jëlee responsabilité luñ ca amee mooy dañoo xëy di ay yéefar gontu di ay jullit di ay shuhadaaw kon jël responsabilité rëy na lool benn nga jël ko réussir libérer aw xeet wala nga jël ko amee ca ngërëmul yàlla faatu ca dugg aljanna kon noonu la Moussa taxawee ci loolu ba mabbu nguurub Firawna ak la muy rëy bu taxawoon topp Firawna ca caaxaanam ya bañ a jël responsabilité am kon waa Misra ci jaamu Firawna la ñuy faatu waaye taxaw dëggal boppam jàmmaarloog moom moo tax mu libéré leen kon loolu ku nekk war na koo jàng bu ñëwee tamit ci yonente bu mel ne Yuusuf dafa def lu am solo ci wàllu woowu moom ku yàlla teral la mu jaar ci teraanga yu bari waaye ay nattu dab ko ci diggante bi bañ tëj ko kaso mu yàgg ca kaso ba lool kaso ba metti te xamut coono yooyu waaye keroog ba mu waree génn ca kaso ba ngir ñu jox ko ay responsabilité dafa am bind bu mu jàngale mooy li kaso bay metti li muy bëgg a génn dañ leen kaso bi tuumaa ma fi dugal comme dama war a yore ay responsabilité faw tuuma jooja set ma baalu niswati allati qatta'na aydiyahunna jigéen ñi ma tuumaal ba ma dugg fii nañ ma setal bala maa génn léegi nag ki ko war a jox responsabilité bi woo jigéeni dëkk ba ne leen li amoon lan la maa xatbukunna israwattunna yusuf an nafsi jigéen jooju it xam ne Misra mi ngi bëgg a dugg ci guuta faaw moom it mu taxaw jëlaat responsabilité am mu jël responsabilité am donte dana metti ci moom mooy ana xas-xasal xaq li am ba des mooy dëgg moom am na man nii maa sàkku Yusuf dañ koy tuumaal waaye dara nekku ci kon ku war a jiite am réew wala nga war a yore am responsabilité war ngaa jàng foofu ne bala ngaa jël responsabilité bu fekkee tuuma daa nekk ci sa kaw da nga ko war a teggi setal ko wala lépp loo xam ne boo yoree responsabilité mën na laa indil gàllankoor loola war nga ko leeral loolu la Yusuf jàngale génn nag ñëw ci dëkk bi ngir war a jël responsabilité bi buur bi may ko audience ci biir palais bi waxtaan ak moom ci lim gént mooy crise bi war a am ci Égypte Yusuf firil ko géntam gi buur bi yéemu ca lool buur bi mujj ne ko li gént gi yéemu ni nga firee gént gee ma gën a yéem waaye problème am na lu ciy pexe Yusuf jël responsabilité ne ko pexe mi mooy jox ma budget ak économie
loolu responsabilité la jël foofu buñ delloo ca ginnaaw ki war a yor responsabilité ba tey war naa jàng ñaar mooy la doomi Shuaybu ya waxoon seen baay ci bañ ko waxee ne ko embaucher Moussa jox ko ay responsabilité istajirhu ba mu leen laajee lu tax dañ ne ko ki ngay jox ab responsabilité ñaar daa war a daje ci moom mooy inna xayra man istajarta al qawiyul amin kon charte yooyu faw mu daje ci ki war a yor responsabilité mooy faw mu doon ku am kattan ku am doole alayhi salaatu wasalaam nit ñëw na ci moom ne ko responsabilité yi ngay joxe jox ma ci yonent bi tàpp ko bu baax fëgg ko ne ko annaka daif yow da ngaa faible mënoo ko yor kon faw mu doon nit ku am kattan ku am doole waaye it faw mu doon nit ku am ku wóor koo xam ne liñ ko jox faw mu saytu ko sàmm ko bi ko Youssouf ne jox ma budget ak économie pour crise économique bi Misra war a dund maa leen ci war a génne daa mel ne da koo laaj lu tax mu ne ko inni xafizun alim danaa ko saytu mbir mu nekk danaa ko teg fa mu war a tegu ku nekk dinaa la jox sa àq waaye alim danaa ku xam laa ni ñuy yore budget ak économie ba crise bi du lor waa dëkk bi kon ki war a yor responsabilité faw mu xam ne xafiis la war a doon waaye alim la war a doon saytu mbir mi lu ne nga teg ko fa nga ko war a teg ginnaaw bi nga xam na nga koy doxale na nga koy saytoo ndax ñaar yooyu bu amul rek échec am nga lor ñu baree bari ci noonu la Youssouf jaar ba jël responsabilité am sowe waa Misra ci crise boo xam ne juróom-ñaari at la waroon a diire nga xam ne mbooloo mu baree bari waroon na caa faagaagal foofa bu taxawoon seetaan daw responsabilité am du sotti te yàlla sànni na xeer ñi nga xam ne dañuy daw seen responsabilité wala ñu ragal ko mooy li muy wax ne la taqtulu awlaadakum xashyata imlaq loolu ragal responsabilité lay wax ndax ragal ñàkk mooy tax ngay rey say doom wala léegi li xew li bees mooy panique bi am te loolu lépp day dugg ci ragal responsabilité ak daw ko te loolu yàlla tere na ko kon Youssouf foofu wane na fi exemple bu am solo ci boo jëlee responsabilité am solo gu am solo la cay topp mooy ñu waroon a dund ci crise bu metti at yu yàgg a yàgg ak crise ni mu mettee nga sowe leen ci taxaw dëggal sa bopp loolu lu ñu war a jàngaat la ci jamono ji boo jëlee ba tey alayhi salaatu wasalaam yonente bi wane na ci misaal yu baree bari bi ci njëkk mooy ci Badar bi muy génn xare taxu ko woon a jóg daa am jeneen yitte jum doon doxi judut jooju ba mu demee ba ca biir la ko fa dab te bi muy génn téeméeri nit ak fukk ak ñett la àndal lañ wax yéefar yi génn toll ci junniy nit yoo xam ne lekk nañ ci ndawalu giléem gi ba suur naan ci sàngara si ba màndi ngànnaayu ba fees dell yor ay jaas yi ci mbooloo moo xam ne ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett yoruñ ngànnaay amee koor dolli ci foofu lu am solo dafay am mooy jël responsabilité bu rëy war na fee am ndax bu xalaatoon ne yéefar yi junni lañ te dañoo ngànnaayu wóoruñu bu dellu woon ginnaaw daw responsabilité am rek lu baree bari dana yàqu ndax buñ ko toppoon fekk ko biir Médine mën nañ ko fa fekk dal ci kawam te mën nañoo faagaagal l'islam bu boobaa waaye la muy metti dafa taxaw jël responsabilité am ci ne mbooloo mi néew na ngànnaay amut ñee seen mbooloo bari na seen ngànnaay bari na waaye faw taxawaay am faw ñu jël responsabilité jàmmaarloog ñoom xeex ak ñoom moom la yàlla di wax ne iza laqitum fi'atan fasbutu bu ngeen jëlee responsabilité ba war a xeex ak yéefar yi nag am leen taxawaay kon boo gàddoo ab responsabilité da nga war a am taxawaay yonent bi dafa am taxawaay ci jàmmaarloog yéefar yi wala war a xeex ak ñoom mu ànd ak mbooloo mu am solo waxtaan ak ñoom it la yónnente ba fas ñu fas loola nangul ko responsabilité boobu mu jël donte loola yëkkatiwu leen woon ñu nangoo ànd ak moom ci taxaw jàmmaarloo gi yéefar yi xeex ak ñoom ñu xeex ak ñoom yàlla defal leen ñu am ndam kon waxtu nekk boo jëlee responsabilité rek yaa ngi gis li ciy topp ginnaaw Badar ci la l'islam ubbeeku kenn sañu tuuta néewal doole l'islam ba ñi nga xam ne ay naafeq lañ sax gëmuñ l'islam dañoo ñëw tuub lu wéeru ci ginnaaw l'islam loolu la ko def mooy ci ginnaaw responsabilité bu rëy ci la amee ba tey jàngalewaat na ko ci Xudaybiya lu am solo daa am foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn di
di umra ji booba wax nañ ne 2 junni nit ak genn wàll la àndal ngir dellu Makka dem Makka ziyaare ji ci dëkk boo xam ne fa nga feeñe fa nga màgge ba am juróom fukki at doo koo génn nga bëgg faa duggaat ñu gàntal la tere la ko loolu lu metti la ci xol lu metti la ci dégg-dégg ak ci gis-gis waaye biñ taxawee ci bërëb biñ wàcc foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa yónni Usmaan ibn Affan ne ko demal xamal waa Quraysh ne leen xeex yëkkatiwu ma waaye siyaar si moo ma yëkkati bi Usmaan demee ab diir bu néew ñu wax ci biir mbooloo mi ne yéefar yi rey nañ Usmaan yonent bi foofu am lu mu jàngalewaat ci leader bu war a jël responsabilité mu woo jullit ñépp ne leen ñëw leen jaayanteeg man ci dee ndax Usmaan ma yónni muy sama ndaw dañ koo rey kon dañoo war a dem jël responsabilité fayul Usmaan xeex ak moom kon leader foofu li mu fi war a jànge mooy boo jiitee aw nit boo ca tànnee kenn jox ko ab responsabilité bu demee buñ ko néewalee doole wala ñu war koo jàppale da nga war a taxaw jàppale ko loolu la jàngale foofu ki ñuy wax président Rwanda da cee def lu am solo mooy bim demee France seeti Macron yónnee ab ministre mu gàttandu ko Paul Kagame bi Macron dellusee Rwanda di ko seet si moom it daa fayu yónnee ab ministre mu dem seeti ko maanaam loolu mooy fulla mooy jaay Dakar loolu lu am solo la loolu la yónnente bi jàngale foofu mooy boo joxee sa ndaw ab responsabilité mu war koo doxi buñ ko néewalee doole wala ñu bunduxatal ko da nga war a taxaw fayul ko waaye ginnaaw bi ñu ne Ousmane kenn reyu ko mu tegaat loola waaye responsabilité boobu mu jël jullit ña fekk ko ca lan la leen ca yàlla faye mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara ci lañ amee ngërëmul yàlla ci ginnaaw responsabilité boobu ñu jëloon te mënoon caa faatu ba jeex takk ginnaaw biñ ko jëlee luñ ca jëlee mooy ngërëmul yàlla foofu it amaan na bind mooy bi yéefar yi yónnee Suhayl ibn Amr mu war a ñëw ci yónnente bi signé ak moom ay accord 4 accord la signé ak yónnente bi foofu leader bi nga xam ne moo président la wala ministre la wala ku mën a doon am na bind bu am fii bu am solo boo war a jàng muy Suhayl bi mu ñëwee war a signé ak yónnente bi alayhi salaatu wasalaam accord yi bi ñu war koo bind muy 4 accord muy dañuy wéer ngànnaay yi diiru fukki at xeex du am képp ku murtat doon ab jullit ba mu yàgg mu murtat ñëwaat ci yéefar yi doo ko topp si loolu ak tooñ la képp ku jóge ci yéefar yi ñëw tuub ci yow da nga koy delloo si waaye képp ku bëgg a dugg ci kaaraangeel Qurayshin ci buy neex ak buy naqari may nañ ko képp ku bëgg a dugg ci kaaraangeel yónnente bi it buy neex ak buy naqari may nañ ko accord yooyu lañ signé waaye biñ koy bind foofu dafa am lu am solo lu fi am mooy Ali ibn Abi Talib moo koy bind bi mu bindee bismillahi rahmaani rahim Suhaylu dane yónnente bi déedéet faral ndax bindal rek li xoree seen xam bismika allahumma foofu yónnente bi am na lu muy jàngale mooy ci waxtu nooy boo wareen jël responsabilité am nooy jël ko mu ne Ali ibn Abi Talib faral mu far mu ne min muhammadin rasulillah Suhaylu ne ko faral bu ma xamoon ne yàlla la yónni du ma fi ñëw de négocier ak yow Ali yu ne ko loolu moom day diis du ma ko mën a far yónnente bi jël ko faral boppam loolu mooy leader bi jiite war a jël responsabilité am na bërëb boo xam ne nooy la fa soxla yónnente bi foofu dafa wane nooy gu mat sëkk waaye résultat ba mi ngi ci kanam mu far ñu signé accords yi ba pare mu metti ci jullit yi lool ba am ñoo xam ne nee nañ sëñ bi tey accords yi mu signé daal yomb na lool lii daal yomb na mu metti ci ñoom ba waaye nag daa am lu am solo lu nekk ci ginnaaw bi ñu demee diir bu néew la lu am solo xew mooy li ñuy tuddee ghazwatu fathi Makka loolu moo ko sabab te accord ba yéefar yi signé woon ci ne képp ku jóge ci Qurayshin tuub ñëw ci yónnente bi alayhi salaatu wasalaam da nga koy delloo si dafa am mbooloo mu tuub ñëw bëgg a dëkk Madina yónnente bi neen loolu firi kóllëre lay tekki te man duma firi kóllëre ñooñu dem beru ca fa waa Qurayshin di jaarali seenum commerce nekk fa buñ fa jaaree ñu xeex ak ñoom jël ci seen wàll ci seenu dund bi loolu mettee ñu ñëwaat ci yónnente bi ne ko accord boobu dindi ko kon gis nga bi mu nooyee foofu
accordu képp ku bëgg a tuub duñ la ko may kon loolu dindi na ko mooy képp ku bëgg a tuub léegi yéefar yi ci seen bopp ñoo dindi accord boobu léegi képp ku bëgg a tuub mën ngaa ñëw tuub dëkk Madina ak nu mu la fa neexe waaye it ghazwatu fathi Makka ci loolu la sababoo ndax giiru Xusaa moo dugg ci kaaraangeeg yonente bi giiru Bakir dugg ci Xurayshin ñaari giir yooyu dafa meloon ne Aws ak Xasraj ci ak noonoo giiru Xusaa ñëw ci kaaba gi di siyaar giiru Bakar fekk leen fa ci guddi gi xeex ak ñoom rey leen rey gu métti kon accord yañ signé woon far nañ ko léegi nag seen kilifa Amr ibn Salim ñëw ci yonente bi jàng xasidaam gu daw yaram googa bi mu ko jàngee ba daaneel rek yonente bi dafa jëlaat responsabilité bu rëy mooy ne ko nusirta yaa Amr ibn Salim jug takk ndigam laxasaayu ne faw ñu jug dem ubbi ji Makka kon li sabab fatxu Makka mooy ca sulhul Hudaybiya ba muy jël responsabilité war a nooy mu nooy moo ko sabab waaye nag bi mu waree jël responsabilité takk xare dem xeex ak ñoom da koo war a jël da koo jël te bi muy def sulh bi wax naa la ne 2 junneeg genn wàll la àndal bi muy fatxu ji Makka ànd naag 10 junni ak ñaar kon da ngay gis ne te diggante bi 2 at la kon da ngay gis ne juróom-ñeenti junni wala juróom-ñetti junni dugg na ci lislaam ci responsabilité jël ci bërëb boo war a nooyee nga nooyee fa bi mu ko jëlee indi na lislaam lu toll ci juróom-ñetti junni wala juróom-ñeenti junni dugg ci lislaam boo jëlee it ku mel ne Jaafar daf ko def ndax bi lislaam gàddaayee Makka dem Éthiopie booba mën ngaa wax ne li lislaam am lépp mi ngi ci loxol Jaafar ñu ñëw tuumaal leen ñu yónni Amr ibn As ngir xaritum Najashi la ak Abdullah ibn Rawaha ñu ñëw ci Najashi ngir kalaami jullit yi gàddaay wax leen ni ñi ay yàqkat lañ ay terroriste lañ niñ koy waxe baat boobu boo leen bàyyee ci sa dëkk bi dañ koy yàq waaye loolu it kilifa war naa am lu mu jàngaat foofu ci Najashi mooy loo xaritoog man doo ñëw rek wax ma gëm biñ ko waxee dane nañ woo ñooña ñu ñëw bi Jaafar ñëwee dugg ci palais Najashi foofa taxawaay bu rëy moo fa war a am dafa war a am taxawaay ndax booba l'islam mi ngi ci ñaari loxoom bu jëlul responsabilité am bu ca taxawul nam ca war a taxawee rek échec bu rëy dana am ndax booba mbooloo moom buñ ko faagaagaloon man ngaa wax ne l'islam foofa lay yem waaye mu am fit ak njàmbaaru taxaw jàkkaarloog moom wax ko li nga xam ne moo xew ba Najashi ne leen am ngeen sécurité ci dëkk bi man ngeen fee dunde nu leen neexe loolu it luñ war a jàng la ñu ko war a jànge it ba tey ci Omar ibn al-Khattab keroog bi mu tuubee fekk yonente bi ci biir Daarul Arqam bi mu tuubee laaj ko ne ko ndax nekkuñ ci dëgg mu ne ko an kay yéen a nekk ci dëgg mu ne ko kon dañoo war a jël responsabilité bi génne ko ci mbedd mi wax waa Makka ne leen nit ñi ñoo nekk ci dëgg mu doon responsabilité bu rëy boo xam ne risque bu rëy mi ngi ci ginnaaw waaye gis nga biñ ko jëlee génn exposé l'islam ci pencu Makka dañ caa am ndam dañ caa am ndam lu rëy rëy loolu bari na loolu boo ko doon jàng buñ ko jëlee it ci sëriñ bi radiyallahu anhu bi muy ñëw fi mu fekk l'islam mu war a taxaw jël responsabilité bu rëy ngir sowe ko sëriñ Moussa Ka misaale ci jamono joojo l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay kenn amatul xasdu li wajhillahi sëriñ bi war a ñëw jël responsabilité yeesal ko mu mel ne day néeg boo xam ne dafa ràpp aaje yeesal am ñu am doole yor seen ngànnaay taxaw ci bunt bi ne kenn du ci dugg ngir yeesal ko sëriñ bi amee responsabilité ne damay dugg ci néeg boobu yeesal ko lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu muy responsabilité bu rëy bu mu jël taxaw ca xeex ca ba am ca ndam lu rëy rëy ba libéré der bu ñuul waaye libéré l'islam ba Sénégal ñu mën fee dund l'islam ju set wicc loolu responsabilité bu rëy la boo xam ne risque yu bari fekk na ko ca nag waaye mu jël ko rek te yàlla tax dund ca coono yu metti ak jafe-jafe yu metti waaye ginnaaw ba lépp teraanga ak xéewal koo xam ne yemut ci boppam waaye ci aw xeet wu baree bari ci la yem ba génn ci àdduna bi tey foo dem ci àdduna bi am na kër Sëriñ Tuubaa yuñ fay
taxawe di fa def ay bit bu set dañ fay jàng alxuraan xasida loolu ci ginnaaw responsabilité bu rëy bu sëriñ bi jël ci la amee noonu it boo ko toppoon ci ak dundam du jeex boo ko jëlee ci borom dëkk bi ñu nekk ci misaal mu jege maam Thierno Ibra Fati moom it bi sëriñ bi di dem ci géej gi bi mu ko joxee responsabilité bu rëy booba mu taxaw ci ginnaaw coono ak xat-xat yu metti waaye mu taxaw ca taxawaay bu mat sëkk ba lépp lu sëriñ bi doon séntu ci moom mu taxaw ca ba mat sëkk booba bu xalaatoon atam yu néew wala mu daw responsabilité bi wala mu ragal ko réussir bi mu am ba bi sëriñ bi ñibbisee ne ko ndax boo demoon ma des fi danaa ko mane nii loolu yitte ca lañ la dénk nga taxaw ca taxawaay bu mat sëkk moo ko may borom Daaru Muxti boo ko doon jël ci réew mi du jeex masalan ku mel ne sëñ Modou Awa Balla ci dëkk bi mu wutoo maam Thierno nga xam ne wax joo xam ne taarix da koy bind ci ay kayitam ndax dañuy wax ne taarix du la bind ci ay kayitam waaye yaay dem bind ci sa bopp moom bind na ci kayiti taarix wax joo xam ne ba ila xiyaami saati dañ koy nettali mooy bi mu wutoo maam Thierno mu wax ne Daaru Muxti dugg naa ko waxtu wu nekk génn ko waxtu wu nekk ngir lu ko jagal kon xam responsabilité bi mu yenu woon xam ne moo ca war a taxaw ak lu ko ca mën a fekk dana ko def donte sax li mu wax ne day dem ca port ba di yanuwaan di indi ba dëkk bi li ko maam Thierno bàyyee mu jagal ko dana ko def loolu coono yu metti la ay risque la waaye ginnaaw boo ko jëlee rek moo waral lii tey dëkk bi mel nii noonu la jàllee ba ñi ko wuutuwaat ñépp taxawaay yu rëy yooya lañ taxaw bu jëlaatee exemple ci sëñ Abdul Ahad ku amoon wàccuwaay la ci wàllu wi ñuy waxtaane mooy bu waree jël responsabilité mu jël ko ci lu mel ne mën nañ ko misaal ci presse nga xam ne dafa am solo ci dëkk yaakaar naa dañoo wax ne presse am na nu mu daan traité yoon wi waaye mu jël responsabilité bi ne bu fekkee ne dañ ñu cay bunduxatal wala nu mu demee ñun murid yi nañ ko def ne rajo ba ca Gambie wala ba ca Mali bi mu jëlee responsabilité bu rëy booba ci la murid yi amaat gëdd ci presse Sénégal ci lañ commencé jël ay waxtaankat yi ci biir yoon wi ak yu ni demee noonu buñ jëlee it ku mel ne Alaaji Abdou Aziz Dabakh moom it taxawaay yu mel noonu la doon jël bu réew mi amee jafe-jafe nekk ci guuta mu génn jël responsabilité bu rëy ci wax ak ñi ko jiite ci wax ak waa assemblée nationale loolu yaakaar naa def na ci lu rëy kon daal ci gàttal xam naa waxtu waa ngi dem mooy niñ ko ubbee woon ci njëlbeen gi rek doomu aadama bi nag xam ne yàlla da ko bind jox ko responsabilité boo xam ne balaa kenn jéggi ab tànkam jëm ajjana yàlla dana ne waqifuhum innahum mas'ulun taxawal leen ngeen laaj leen parce que dama leen a bindoon jox leen ay responsabilité laaj leen nan lañ ca doxe bu fekkee yow responsabilité ba da ngaa ñëwoon daw ko wala nga ragal ko bu boobaa luy sax fay innahum saalun naar sawara mu la yàllay faye kon ku daw responsabilité wala nga ragal ko yàlla loolu la cay faye kon faw ñu taxaw ci sunuy war muy ka jiitu ka ca topp ba ka ca topp ngir ñu am dund gu dal dund gu normal faw ku nekk la war nga taxaw ca bam mat sëkk ndax bu amul rek désordre mooy am lu waay neex def lu waay neex wax te bu boobaa adduna li taxoon yàlla indi ñu fi duñ ko matal muy jaamu ko ndax boo jëlul say responsabilité doo ko mën a def la war doo ca taxaw waaye it li tax mu xañ ko malaayika yi indi la fi mooy génne li ci biir suuf ci ay xeeti mbell ci ay xeeti ay mbay boo amut taxawaay responsabilité doo ko man kon nit ki pour bu demee ca yàlla gërëm ko ñu gërëmante ñoom ñaar faw responsabilité bi ko indi ci kaw àdduna mu xam ko bu baax ginnaaw bu ko xamee mu taxaw ca it bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon sëriñ Mouhamad Mbacké ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman ñoo ngi lay jagleel ay kàddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem donte sax nag mën nañu wax ne kàddu yi sant la waaye kàddu yi soññee la ndax
lii nga doon def tey moom sa warteef la te tamit da nga cee bokk tamit teg ci xam ngoo xam ne ci nga bokk xam ngoo xamante ne du la war la moo tax tey nga ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii kon kàddu yi sant la waaye kàddu yi soññee la ak kàddu yi ñaan ñu ñaan yàlla dëgëral sa taxawaay te yokk sa xam-xam te lii ngi fi wax yàlla nañu yàlla def ñu jariñoo ko gën jaa kawe jariñoo xam naa ne du ñàkk kenn ci mbokk yi koo xam ne dana def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane xamaa ne tamit du ñàkk ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi xam naa ne dañuy jox kàddu gi al oustaz Ahmad Mbow su ko defee moom dana am taxaw seetlu bu gàtt rek boo xamante ne dana ko def ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane laata muy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi bala ñu koy jox kàddu gi rek ma fàttali mbokk yi ne incha allah suba ci altine ji sëriñ Souhaïbou Mbacké moom la ñu fas yéene dalal fii jataay bi mu fas yéene ànd ak ñun ci fiqhu tarfih te mooy feexal sa xol ak nu ko lislaam gisee bu dee talaata ji incha allah ñu fas yéene ànd ak sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu fas yéene ànd ak ñun ci al adabul mardi yi te mooy yar ak teggin ci atasaamux te mooy yaatu dënn bu dee ci ajuma ji sëriñ Mudu Joxaane la ñuy àndal ci inshaadul xasaid ilmun aw suur te mooy daajeenu xasida ndax loolu xam-xam la wala yëg-yëg la bu dee ci gaaw bi te mooy fan bi nga xamante ne moo mujj ci ay bés yu njëkk ji taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ Mouhamed Mbacké doon waxtaane laata ñu ñëw ci laaj yi insha allah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al makiin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar baax ci weeru tedd wu màgg wi weeru njëggal weeru goreel ci sawara weeru yërmande suñu borom yàlla ñu ci yàlla suñu borom defal lim ci ñaan lépp ñaan ñu yàlla suñu borom li nga xam ne it am nañ ko ci ay rëcc rëcc yàlla suñu borom jégal du ko di sant bu baax sunu mbokk mu tedd bu baax mi di sëñ Modou Mbacké sëñ Abbas léegi rek maag sëñ Axma ñu ngi ciy wax kàddu yi masha Allah leer na lool xam-xame ne itam gëstu nañ ko bu wér a wér loolu moo waral thème bi nga xam ne andi woon na ko te yaakaar naa ne ci àdduna fii ñu toll lim doon wax lu am solo la ndax masuliya muy responsabilité yaakaar naa ne ci àdduna lépp loo xam ne taxaw na rek boo xoolee daanaka loolu moo ko taxawal moom sëriñ Modou ni mu ko nettalee ci njëlbeenu borom bi subhaanahu wa taala bi mu bëggee sàkk doomu aadama bëgg koo andi ci suuf boobu moo ko gaaralee malaayika yi wax leen ko malaayika yi xamal na ko doomu aadama day dafa nekk jëmm joo xam ne ji dafa mën a tooñ dafa mën a yàqu suuf boo nu fi tegee ñun malaayika yi nga xam ne xamuñu lu sabal la duñ la mooy ñun daañu la fa mën a jàmm waaye yàlla sunu borom sëriñ Modou ni mu ko waxee ci biir waxtaan mu xamal leen danaa fi teg xam naa loo xam ne xamu leen ko xaali inni ya'lamu ma la ta'lamun kon mën nañ ne depuis booba ba léegi lépp loo xam ne dox na ci àdduna bi fi yàlla sunu borom yabale sunu maam Adama mboolem yonente yi ci toppoon yépp sëriñ Modou xam naa waxtu bu gàtt wee tax mu indi ci ñaari misaal rek ci ñaari yonente muy Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne mooy abul anbiya teg ci Seydina Yusuf alayhi salaam mi nga xam ne moom it nattu metti boobu da ko daloon waaye boo xoolee mboolem yeneen yonente yi fi jaar yépp loolu sunu borom bi mu leen yónnee la tax seen risaala boobee seen yonente boobee dox dañoo jël seen responsabilité ak lu leen ci mën a fekk nag ak lu leen ci mën a fekk rek dañoo jël seen responsabilité kon adduna lépp loo xam ne taxaw na fi moo xam lu baax lu ñu taxawal la ak lu mën di doon ku jiite adduna ak lu mën di doon rek jël sa responsabilité ci ni nga ko war a jëlee ci farlu ci ñeme ak lu la ci mën a fekk rek moo taxawal adduna kon yaakaar naa loolu feeñ na ci biir waxtaanu sëriñ Modou bu baax a baax bi mu ñëwee itam ba ci mujj gi leeral na itam ni nga xam ne taxawaay yu rëy yi nga xam ne sunu
yaakaar ju tedd ji di Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu taxaw na ko ci moom it ci yeesal diine l'islam ji yeesal diine l'islam ji nga xam ne moom rek a taxoon yàlla sunu borom yabal yonent yi moo taxoon yàlla it sàkk ñi nga xam ne mooy saalihoon yi mooy nit ñu baax ni sëriñ bi bokk ci mu xamal ne sëriñ bi li mu taxawal lépp boo xoolee ñeme responsabilité ak ñeme jël li mu war a jël loolu moo waral mu taxawal li mu taxawal ci yeesal islam wax na ko ci biir kàddoom bil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu bi mu ñëwee lim déclaré lu leer naññi la man li tax may jug di sonn mooy yeesal diini yonente bi sallallahu alayhi wasallam ji nga xam ne moo taxoon yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu it sëñ Modou leeral na ko ci biir waxtaanam bu baax a baax boo xoolee sëriñ bi li mu daj lépp nangoo jël responsabilité ndax ci njëlbeenam boo xoolee laata sax muy woote ab benn tarixa wala muy woote benn xaraka wala dara boo xoolee ci njëlbeenam lu mos a doon rek taxawaay ba mu cee taxaw rek mooy day jël responsabilité kon yaakaar naa loolu feeñ na ci biir waxtaan wi bu ñu xoolee borom dëkk bi it sëñ Modou joxe na ci misaal muy maam Thierno Birahim nangu responsabilité ak jël ko moo waral bi ko sëriñ bi dénkaani bu rëy bii nga xam ne mooy li mu fi taxawaloon muy yoon wi moom tam loolu moo tax mu nekk fi mu toll mu àgg fi mu àgg ndax ku ne xam na ne bi sëriñ bi dem moom maam Thierno Birahim démb rek ñu ngi koy wax booba at yi néew na lool waaye nag ñi mu responsabilité moo tax li ko sëriñ bi bàyyee mu mën a àgg fi mu àgg yépp ndax booba bu ñi mu wutoon responsabilité wala mu daw responsabilité wala mu arrière wala mu def benn luy waral arrière ci ginnaaw rek li ko sëriñ bi bàyyee dara du ci taxaw waaye njàmbaar ga ak responsabilité ñi mu responsabilité taxamul masuliya moo tax bi sëriñ bi ñëwee li mu ko dénkoon lépp mu taxawaay ci taxawaay bu rëy ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu loolu itam defe naa ne feeñ na ci biir waxtaanu sëñ Modou wi kon daal waxtaan wi yaakaar nañ ne am na solo lool te thème bu am solo la itam thème la boo xam ne it mën nañ cee jàngale lu baree bari nañ jàpp ne nit adduna lépp loo xam ne mi ngi fi taxaw lépp lu mën di doon rek nit ki bu ñemewul bu dawee responsabilité rek dara du taxaw buñ ne la yow la daal ci loo xam ne yaa ko war a taxawee jërutu daw booy boo nga dëgërloo yàlla suñu borom fa isaa xasamte fa tawakkal alallaahi jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bu kuñ ne yow la daal ci lépp loo xam ne yaa ko war a taxawee rek booy boo nga jël say responsabilité xam ne yow yaa war a taxawee loola kon doomu aadama bi na xam ne rek yàlla suñu borom moo ko jox amaana boobu nga xam ne moom la yàlla wax ne wala si ansaakum min al ardi wastaxmarakum fiha yàlla suñu borom moo leen sàkk waaye bi mu leen sàkkee it dafa sàkku ci fi mu leen sàkku ci suuf si fii ngeen war a dund ngeen dundal ko taxawaayu xalifatullahi fil ardi kon xalifatullahi fil ardi boobu doomu aadama june moom nga feeñee ci biir waxtaan wi li ko dale ci anbiya yi li ko dale ci yonent yi jiitoon li ko dale ci gaa yu baax yi fi jaaroon yépp li ko daloon ba ci ñu mujj ñëpp kenn ko ne sa li nga taxawaloon fa nga ci àgg sa ñemee responsabilité moo tax nga àgg foofu kon ndaw ñi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax tomb bu am solo la boo xam ne yaakaar naa bu ñu ko jàngatee daal bàyyi ko xel yaakaar naa ni ko sëriñ bi indee ni ko sëriñ Modou indee am na solo leer na nañ daanaka amatul luñ ci dollu dañ doon taxaw seetlu rek ci waxtaan wi xam ne sëriñ Modou waxtaan wi am na solo ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom bu baax ci turu Muassasatul Wafa yàlla suñu borom kàttan la dëgëral la ba nga gën a sa xam-xam gën a yokk yàlla suñu borom defal la tawfeex defal na ko ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu defal nu ay tawfeex yu bari di leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk ñi ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wu sell wi di leen ziar di ñaan yàlla mu nangu jaamu yàlla yi mu jéggal nu bàkkaar yi mu yàggal fi suñu kilifay diine yi sëñ Modou ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman waxtaan wi ni ko sëñ Modou bu Serigne Bachir waxe léegi rek mënees na ci jàngate lu bare bari ci ay njëriñ ci responsabilité ak sàmm ko ni mu amee njëriñ kon loolu dafay lu am solo tax na mbokk yi bàyyi nañ xel waxtaan wi lool ay yennati laaj wadd na fi jëm ci biir waxtaan wi mbokk mi da doon laaj rek bëggoon nga labiré ko responsabilité yi nga xam ni moo war borom kër ci këram yan responsabilité la borom kër gi war a taxawee ci këram. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu borom kër responsabilité yi ko war ci këram moom loolu yomb naa tontu lool mooy dañuy wax ne nit li fekk ragalut këram tas rek këram sampoogut li fekk yaa ngi ragal jël responsabilité ci sa biir kër di ragal ne lii bu ma ko defee lii mën naa am rek sa responsabilité ci biir kër gi dëgg-dëgg xamu ko kon la la war mooy nga xam ne kër gi yaa ko samp yaa ko war a doxal am na organisation bu fi war boo xam ne lu nekk bu tegoo fa mu war a tegu rek kër gi dana jaar yoon ñi ci nekk danañ dund ci dund gu teey waaye boo ko
xamut mooy liñ doon waxtaanee rek mooy am mooy kër gi ka ca gën a doon tuut tànk sax bu ko defee mën naa wax la ko neex wala mën naa def la ko neex ka ca toppaat te bu boobaa dara du baax kon responsabilité bi la war ci sa biir kër mooy nga xam ne yaay boroom kër gi lépp lu jagal kër gi danga caa war a taxaw ba jaar yoon na mu war a jaar yoon li ci gën a am solo daal mooy nga xam ne daal moom kër gi yaay boroom responsabilité bi mu neex wala mu naqari danga ko war a jël loolu mooy jërëjëf loolu leer na bu baax a baax daa mel ni mbokk moom dafa dellusiwaat rek ci noonu mu ko laajee ginnaaw bi ñu leeralee li nga xam ne mooy responsabilité borom kër gi ci këram borom kër ci biir këram am na lu ko fa war leeral nga ko baax bëggoon na nga dolli ko labiré gone yi wala njaboot gi lan mooy seen responsabilité ñoom itam ci seen diggante ak seen wajur. waaw loolu de alxuraan àdduna ci mooy nit ki ni mu responsabilité bi ko war ci digganteem ak ay waajuram ci seen biir kër te mu yitteel ko lool tamit muy nga taxaw ci jàppale ko ci bu demee ba mënatut nga xam ne ba nga mënut yow moo taxawoon ci samp la encadré la taxawu la ba nga man bu demee ba kàttanam commencé manqué xelam commencé manqué yow it daa am taxawaay bu la war ci nga taxawu ko waaye it bokk na ci li yàlla wax ne bu leen wax lu leen naqari bu leen ko def kàddu guddi sax bu ko wax jëmale ci ñoom na nga nooy gu mat sëkk jëm ci ñoom waaye nag na nga am yërmande ju yaatoo yaatu comme niñ la yërëme woon ba ngay doon tut tànk ndax ba ngay doon tut tànk buñ wane wut woon yërmande jooju ci yow li nga doon tey mën nga koo bañ a doon kon boo demee ba doon li nga doon tey da ngay xam ne am na fuñ la jaarale ka tax nga doon ko am na lu la war ci moom muy sàmm ak saytu ak taxawu ak ndimbal ak yërmande. benn borom wolofal day wax ni képp ko aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kalifa képp ko aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kalifa ngir gër koo feddalee loolu nga wax noonu rek te gor su nekk sax teral moromam ngir yàlla lay amee mbégum borom kon xale dafa war ci moom mu góorgóorlu topp waajur yi dégg seeni ndigal bu baax a baax a baax bàyyi ko xel ba tey rek moom mel na ni mbokk mi ci loolu lay laajal ba tey di laaj yan responsabilité mooy yi nga xam ni moo war taalibe bi ci sëriñam. waa taalibe li ko war ci sëriñam loolu sëriñ bi leeraloon na ko bu ci njëkk mooy boo nekkee ci sab sëriñ nga mel ne aji faatu bàyyee ko sa bopp ci lépp ci jëf walla ci wax loolu mooy li la war sa diggante ci sab sëriñ bu fekkee la ngay wax dëgg la ci yow loolu nag lu manqué la ci jamono ji waaye dafa raar te yombut feeñ na ci diggante Muusa ak Xadir bi ñu waree ànd te mu war koo toppe ni taalibe war a toppe ab sëriñam lu Xadir def rek Muusa attaqué ko dal ci kawam loolu warul diggante taalibe ci kanam ab sëriñ ndax bu defee lu dul lool rek la muy sàkku ci moom wala la muy wut ci moom du ko mën a am kon li war ci moom mooy mu xam ne daa ñëw ci moom ngir am lu mu bëgg te ñeenti yooyu sëriñ bi waxoon ne moom la ab taalibe war loolu faw mu bàyyi ko xel mooy bañ koo diingat di déglu ay ndigalam di moytu ay tereem bëgg ko te yàlla rek tax loolu mooy li war ab taalibe ci kanam ab sëriñam. Seex Bàmba noonu na kuy wuyoo aw santam te doo wuyoo santaaneem doo ko santu yowmal xiyaam buy tàbbi doo ko tontu te buy dugal saadixe doo fa ndootu kon wuyoo sant bi wuyoo santaane yi day mel da ci ëpp solo ci noonu nga ko waxe te ni nga ko jàngalee murid saadix moom la ca jëkk mooy bëgg cofeel gu mat sëkk ko war ci sëriñam ku bëgg dof te ku doful du am gërëm kon kiitam dafa laaj ba tey ab sëriñ moom itam li ko war ci ñi nga xam ni dañoo bàyyi ñëpp topp ci moom maanaam aju ci moom itam ban responsabilité moo war diggam ak ñoom. waaw kooku am na responsabilité bu rëy bu ëpp sax bi kii am ndax nit bu ñëwee ci yow xamal leen xamut jàngut daa bëgg a xam daa bëgg a am fu mu àgg jox la boppam am na lu rëy rëy lu lay xaar ci moom ci nga
taxawu ko orienté ko jàngal ko ba mu xam yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak boroomam waaye yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak ay moroomam waaye yar ko taxawu ko ba mu amal njariñ boppam amal njariñ ay mbokkam amal njariñ it société bi muy dund loolu dafa war ci sëriñ bi ci digganteem ak taalibeem mooy taxawu ko ci wàllu yépp ginnaaw nit ki dafa ñëw jox la boppam ci am lu mu bëgg te li mu bëgg day di lu jafe lool muy bëgg na yàlla bëgg na it xam ba xam nu muy jëflanteeg waa àdduna loolu taxawaay ak yitte ju rëy rëy la laaj. jërëjëf mbokk mi dafa mel ni loolu laaj boobu rek bu mel noonu lay beesal maanaam lan mooy responsabilité kilifa gi jiite aw askan ca ñamu jiite masuliye boobu moom itam loo ko ci mën a fàttali. responsabilité bi kilifa ca askan wam jiite mooy la ci njëkk ci mu war koo xam mooy mu xam ne lu rëy la yore dafa jiite aw nit war leen a sàmm war leen a saytu. Omar ibn Abdul Aziz soxnaam da ko fekk ci ab sijaadaam jullikaay muy jooy jooy yu metti mu laaj ko looy jooy mënu ko tontu ndax jooy yu metti bi mu demee ba dellu si mu ne ko looy jooy mu ne ko damaa xam ne faqiir ba ak miskin ba ak néew ju doole ji ak doxandeem ba ci biir dëkk bi di wër amul lu mu lekk amul fu mu fanaan situation yam nekk la muy metti metti man ñu ne maa yor responsabilité boobu ma xam ne ëllëg yàlla dana ma woo laaj ma ko loolu mooy li ma jooyloo. kon képp koo xam ne dangaa yore responsabilité bu mel noonu nga bàyyi xel waxi sëñ bi wax ji mu wax waaye it nga bàyyi xel ayab alquran waqifuhum innahum mas'ulun ci keroog boo taxawee ca buntu siraat war a jéggi bala ngaa jéggi danañ ne la waqifuhum innahum mas'ulun taxawal leen ngeen laaj leen ko responsabilité ba mu yoroon loolu boo ko tegee sa kanam rek li la war danga ca nekkee ba mat sëkk. jërëjëf sëriñ bi mel na ni sëñ bi loolu war nañ ci def ay jàngat yu baree bari ak di ko jàngale xoolal ku mel ni Omar ibn al-Khattab ndeysaan nga xam ni da daan toog bu guddi mu jóg di wër dëkk bi di déglu ñii nga xam ne ñoom la jiite seen i jàngat ak seen i kii yëpp nga xam ni buñ ko yaataloon rek loolu mën nañ cee wax lu bari ndax dox na guddi fekk soxna si teg cin def ci ay xeer di ko baxal ay xale di jooy mu laaj ko lu ko waral mu ne ko xiif rek donc moo leen jàpp nga xam ni moom moo dem wutali leen ay xéewal ñëw sonn ca lool ak yu baree bari kon loolu responsabilité la bu mag ci ki jiite muy bàyyi xel bu baax askan wi mu jiite xam ne ay néew doole ngi ci biir ñu xiifa ngi ci biir ñu sonn ngi ci biir te ñoom ñëpp am na ci ñoom xàq joo xamante ni war na ko bàyyi xel bu baax a baax. sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax mbokk mi da doon wax noo gisee responsabilité ci wàllu njàng alxuraan yeeg njàngu mii ci des nga xamante ni niñ ko favoriser lu baree bari ci dëkk yi rawatina sax bu doon dëkk mel ni Daaru Muxti nga xamante ni li fi di daara ci yeneen wàll soo ko doon xool ci daara alxuraan yi dana xaw a sore lool mu ni loolu yooyu responsabilité yooyu noo ko gisee ak waaw daara alxuraan yi ak daara yi nga xam ne yeneen daara yi comme ni yeneen daara yi ni mu baree fii ak ni xaj na boo ko xoolee ak daara yi alxuraan yi ni mu rawantee ci lu baree bari ci misaal daara yi nasaraan yi ak daara yi alxuraan yi ni ñu rawantee ci lu baree bari mu ni loolu masuliye boobu noo ban jàngat yow nga ci am ci ak dëkk bii nga xamante ni boroom daf koo sanc ci xam-xam ak jaamu yàlla ci ni mu laaj. waaw loolu de lu am solo la muy daara yi alxuraan yi ak yeneen daara yi liñ mel ne dafa bëgg a wax ne dafa am ak ab différence bu am seen diggante ci wàllu taxawaay loolu moom ba àdduna tukki yaakaar naa du fi jóg ndax ñi not àdduna loolu yitteelu leen njàngum alxuraan yitteelu leen te lii problème bi mooy système bi daa doorewut ci biir réew mi da koo génn fa mu jógee daa sori ñii ñu fi nekk la rek di def ñu leen di def loo mënuñoo liñ leen def loo rek la ñuy def mënuñ koo sañ a bañ moo tax responsabilité bu rëy la bu naqaree xeex waaye loolu moom lu metti la ci dégg-dégg nga nekk ci réewum jullit rawatina Daaru Muxti daaray alquran nekk fi tey ñu ne kay jàng ca jeneen daara ja dañ koy yoral nangam ak nangamam ka farefee moom ñu bàyyi ko rek loolu moom metti na ci dégg-dégg metti na ci gis-gis waaye lislaam la yàlla binde noonu ci tumuranke gu metti ci la juddoo te it buñ demee ba ci mujj ko it noonu lay demee waaye yàlla baax na. jërëjëf Mbacke ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi dolli woon na ci benn laaj sax ci responsabilité yi nga xam ne moo aju ci dëkk bu mel ni Daaru Muxti ni ñu koy déggee au niveau national au niveau international te léeg-léeg soo fi ñëwee fekk fi col yoo xam ne méngoowul ak dëkk bi yooyu responsabilité mu bëggoon na
ñu def ci ab jàngat ma xam la ba xam. waaw loolu de moom lu am solo la mooy ñi dëkke dëkk bi ci boppam ñiy def loolu ñoo xam ne dëkk bi bokkut ak dëkk bañ ko war a defee dëkk bi dañ ko waroom daa jóge ci ab dëkk gàddaay ñëw fii ngir wut yàlla ak topp yàlla ànd ak aw nit wu bari ngir defar leen ci ñu topp yàlla xam ko ñu xam ne rek bokkut ak yeneen dëkk yi nit ku baax dafay tëdd ñu war ko wormal ci wàllu waxin wàllu ci jëfin ci wàllu colin xam ne loola ka la koy digal sa njariñ rek la lay bëggal boo ko defee sa njariñ la boo ko defut la cay lor ka la koy digal du ca gis dara ci yow lay tàmbulee ci yow lay yem te nit nag moom moo war a wutal njariñ boppam la tulqu bi aydikum ila tahluka. jërëjëf Mbacke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyil ak sam xel waxtaan wi defe naa liñ ci doon séentu am nañ ci lu bari ci loo xamante ni kawe na ci njort kon responsabilité dafay lu am solo ba tax na képp kuñ ko dénk war nga ko sàmm bu baax sonn ci def ca la nga